xiimaguñ ko. ñii da nga mën a fay fii. oto bële de billaahi. wallaahi Sandaga la place Mortala Fall billaahi wallaahi. dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañu koy door rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki 4 avril 2025 ci 20h moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xabaar yi waaye itam mu di rek presse bi mu di point de presse boo xam ne amal na ko ñeel askanu Sénégal ak waxtaan bu mu seqoon ak ñenn ci ay journaliste la mu leen xamal bokk na ci kii di ex président Macky Sall mi nga xam ne jamono ji nekkul ci réew mi di Sénégal coow li bëri ma ngay wax ne lépp la mu nekkee foofee moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy xam bu baax a baax di wax ne jour bi nga xamee ni moo ngi génn ci palais bi di moom muy dugg muy wax ne am na noo xam ne rek noonu la xolam réactionné moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne lam ko wax daal moo di boo demee nag ma daal di ñaanal di wax ne nag yaramam xaw naa daw foofee di wax ne Sénégal yi dañoo jàpp ak la am bokkul benn yoon di wax ne rek moom ex président bi donte def na waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nee na moom jamono ji justice daal mooy def liggéeyam lu mu def noonu la waaye moom diglewul jàppalewul waaye itam jàll na ci leneen mu di rek coow lu bari nga xam daal lañ koy wax muy wax ne arrestation amul milliardaire amul kundóol di wax ne daal jamono ji képp koo xam ne dangaa nekk di luubal alalu askan bi wala sax nga def loo xam ne naka sudul noonu la yoon dana la woo teg la ay daan teg la sart yi nga xamee ne moom rek la war a daal di teg moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii bokk na ca la mu xamle di wax ne nag am réew mënoo faa nekk benn yoon te ne da ngay jubal waaye itam te kenn du la jubbanti mu nekk ay caaxaan dëgg ndax ñi fi nekkoon niñ doon def alalu réew mi jéggi na dayo jamono ji ñoom nag ñu gis taxaw bi nga xam ne ñoom daal lañ koy am jamono ji jëm ci réew mi di Sénégal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne jamono ji daal justice mooy def yoon di wax ne dafay toog bu mu yàgg sax mu gis arrestation mu woon ko Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu amalee li nga xam ne moo di seen réunion ba noppi des ministres conseil des ministres ginnaaw bu nu nekkee ci salle bi di dallu di xool yenn dossiers yi ci la koy waxee ne ko rek damaa gis arrestation ci la ko Ousmane Sonko di waxee ne ko man sax je sais pas mu ne ko nag wax nañ ne yow daal la wax ay affaire waaye itam wax nañ sax yow yaa ko daal di jàppalu te fekk Ousmane Sonko yëgul tinul Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne nañ bàyyi tuumaal yi ndax man Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppalu ma Ousmane Sonko jàppaluwul justice ma ñu fa teg mooy def liggéey di càmbar ay mbiram nekk ci ay dossiers waaye ñun dañuy jékki-jékki rek di gis waaye yëguñu ci nañu moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii bokk na ci la mu xam ne ginnaaw ba mu jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di taskatu xabaar yi jaa ngeen jëf.